waa loolu d'abord balaa ñuy wax dañ koy rendre hommage jàpp naa loolu képp kuy Sénégal boo xam ne mu ngi dund fierté Sénégal war na ko rendre hommage. mën nañ ne xandoor la boo xam ne dafa dam ci waar bi moom nag jàpp naa ne damul ndax ci kanam mu ngi fi te lu ne xëj na fi ni nga ko waxee nag noonu lañ ko dunde ñun ñii ndax ñun ñoo gis politique am mu doy ñu man mën naa ne bu ma defee politique tey programme Ousmane Sonko moo tax ndax yàgg naa fi métit bi may dund nii tey Sénégal di ko dund daanaa ko gis waaye naka lañ koy xeexe ban occasion la ñuy am ban formation politique lañ koy xeexe amuñu ko woon ndax li fi ne woon yaakaar na ne muy ñuy gouverner ñiy opposé yépp bëre bukeek mbaam rek la woon ak population bi dara lu sincère amu fi woon bi mu ñëwee yàlla dimbali ñu jàpp ne sax don la pour Sénégal ndax xam ngeen yàlla ay mbiram dafa kéemtaane jamono ju ne nit ñi mën nañuy dund ci coono mais léeg-léeg dina leen waajalal ak yombal boo xam ne bu ñu fa tolloo dinañu dem ba gis ne lii kat nañ ci jàpp muy boo xoolee histoire ni mu demee woon nit ñi dañ doon dund ci réer wala du ñu xam di làmbatu mais ñu dem ay moment yàlla am ku mu àndi mu nekk modèle mu nekk exemple mu ne roy leen ci kii bu ko defee muy wax nit ñi di orienté wu muy wax nit ñi di jëfe ba mu orienté génération boobu mën naa ne Sénégal bu ñu doon misaal tey Ousmane Sonko mën nañ ne biddiw la boo xam ne dafa feeñ fekk Sénégal ci lëndëm boo xamante ne nii moom la ñu jàppoon ne mën nañu niital fi ñu jëm ndax bi mu ñëwee gis ngeen xam nga Sénégal tey tollu nañ foo xam ne man toujours dama koy wax nit ñi yeewu nañ bu baax a baax ku jàppati politique boo xam ne 1960 moom la Senghor doon def dund ko ci Ablaye Wade dund ko aussi ci Abdou Diouf dund ko ci Ablaye Wade ñu toog ba 2010 2012 ba 2024 nga bëgg ko imposer génération bi fi nekk nga xam ne juum nga ndax nit ñi dañu yeewu bi mu tombee nag moom ci boppam mu ñëw andi programme am muy man ak keneen vraiment ñu gis ci seen bopp ñu dem ba ci biir aussi ñu xam ne programme boobu ñi fi nekk ak seen doxalin ndax système bi fi nekkoon mooy bi fi tubaab bi bàyyi woon bu ñu nee système mooy doxalin bi ñu doon doxaleek population bi mooy di dund ci seen ndot di leen nax yor seen programme boo xam ne bu ci nekk rek ñu ngi nax population bi di dund ci seen kaw loolu def ñu ci yee ñëpp tegal ñu programme bu leer aussi xalal ñu di wax ñuy dégg muy jëf ñuy gis te loolu amul dara lu ci deñ loolu nag xam ngeen ne am na ñu mu arrangé wul buñ ciy wax mooy régime bi fi nekk arrangé wu ko ndax xam ngeen ne li ñu fiy gis ci ay luubal li ñu fiy dégg aussi ci suñuy ressources ni ñu koy exploité bu amee koo xamante ne kii dafa woote ne nañu doxal ak njub natoowu la ko amaan na loolu du la neex wala mën nga ca ñàkk adhéré wala mën nga jóg pour gàllankoor loolu nag moo am ma jàpp ne programme bi mu andi adversité dafa waroon a doon ci ay programme nit ki ñëw lal comme ni ma ko wax léegi teg vision teg programme am gouvernement aussi xam ne moom la ñu dénk te li ñu ko dénk dañ ko jox ay moyens moom it mu liggéeyal population bi moom miy opposé ñuy natt li muy wax ci li nga xamante ne bi moom la kii gouverner di liggéey bu ci nit ñi gisee seen bopp jàpp naa ni dinañu topp gouvernement ci liggéeyam buñ ci gisul seen bopp it dinañu topp opposant bi ci li muy woote Sénégal nag xam ngeen ne liggéey bu fi amoon jeunesse bi tey duñu xel di mab mukk benn yoon di topp waa ji kon li fi nekk mooy que ne li mu woote daf leen a arrangé wul ba mu leen arrangé wul it xam ngeen ne depuis 2019
ba mu teggee message am nay lobby ak ay puissance yu am doole yoo xam ne xam nañ ne fi Sénégal jëm bu ñu bàyyee waa ji mu continuer amaan na dina leen yàqal. loolu jur na gis ngeen li ñu fi teg ci ay gàllankoor, liñ ko teg ci ay jafe-jafe, liñ ko teg ci ay métit teg ko partem ci ay coono ñu koy dund mën naa ne depuis 2019 ba ñu jógee ci élection ba tey. moom nag boo gisee ma ne gàcce ngaalaama jàmbaar la, góor la boo xamante ne bii gëm naa ne bu leen waxee ne Macky Sall du ma tëj loolu mën nañ koo dëggal. ndax xam ngeen ne bu tëjoon Ousmane Sonko tey tëj na ko ci kaso waaye dafa mel ni esprit tey mu ngi dund ci biir Sénégal, mu ngi nekk ak ñun di dund. xam nga ne dara desul gannaaw. Pastef wala ex Pastef ni mu doon doxe doole ja mu amoon tey la ko gën a am, tey la ko nit ñi gën a yaakaar, tey la ko nit ñi gën a bëgg. kon jàpp na ne tëj nañ ko ci kaso waaye tëjuñu ko, ndax mu tey la gën a nekk ci xolu nit ñi, tey la gën a nekk ci suñu kanam. bokk na ci élection yi, waxoon na ne day bokk ci, mais gëm naa ne aussi bokk na ci élection yi. ndax ni ñu leen ko waxee yaakaar naa ne bu ngeen mënee décoder message bi, bu ñu nee Basirou mooy Ousmane, Ousmane mooy Basirou, loolu dañu bëgg rek ngeen jàngatee ci ne jéemu Ousmane moo nekk ci Basirou, esprit Ousmane moo nekk ci Basirou, ay xalaati Ousmane moo nekk ci Basirou. te it incha allahu rabbi pare nañu, wala sénégalais yi pare nañu lu ñu mënoon a defal tey Ousmane Sonko ñu def tey fii mu jox jàpp bu ñu waroon a def tey ñaar ñu def ko ñeent. te loolu xam naa ne dinañ ci gën a xuus mooy pour won la ne rek mu ngi kaso waaye newul kaso, boole wuñ ko ci biir élection yi waaye mu ngi ci biir élection yi. te loolu yaakaar naa ne ci kanam di ngeen ci gën a xam dara.